برحمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين ورضا التام عن الشيخ الأكبر والكبريت الأحمر صاحب الختم والكتم أبي العباس أحمد بن محمد السالم التيجاني ثم عن وارث سره على الإطلاق أبي إسحاق صاحب الفيض التيجاني الحاج إبراهيم يس الكولغي ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. akibatin ba mu jël doomam moom sëriñ bi El Hadj Baabu tuddee ko tafsir El Hadj Ahmed Ba tafsir El Hadj Ahmed Ba itam jël doomam bii di El Hadj Baabu tuddee ko El Hadj Baabu Ba kon émission bi ma ne dafa ala daw mi fi may waxaat rek mooy li Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Ñas wax nee na innal mutaabaata tajaalu taabii ka annahu juz'un min al matbu'i lii njëriñu topp nee na kii nga xam ne dafay toppee dafay dem ba mujj mu nekk benn xaaj ca fa mu doon topp nga déggee ci ne li Cheikh Mahi di wax même bu ñëwee Ngodiba danaan ne Ngodiba ci Madina la bokk Madina mooy Ngodiba mooy Madina moo tax ma ne ne innal mutaabaata li bàyyi waxoon tajaalu taabii ka annahu juz'un min al matbu' kon Ngodiba juz'un laa yatajassa anil Madina munta benn xaaj la boo xam ne kenn mënatu ko génnee ci Madina Baay ba ila abadil abad léegi nag ziyaara comme ni ko waa ji waxee léegi am nañu koy inkaar mais loolu ci ñàkk a xam la parce que ulama yi dañuy wax ne maadaama tafawutul ulama wa sulaha fil fadli fa tajuusu ar-rihla anil fadil lil afdal feek ëppante xam-xam ak gën a baaxante ci ngëneel mi ngi am léegi foog kon ñu permettre nit muy jógee ci place dem ci place gannaaw place ba lay moo gën rek normalement war ngaa mën a déplacer pour dem loo am ngëneel nga dem ci fi nga xam ne fa la ngëneel ëppee nga dem fa kon dafa jaadu ñuy déplacer moo xam ci biir Sénégal la moo xam ci Gambie la moo xam ci biir Afrique la ku dégg ziyaare bii nga xam ne ziyaare cosaan la mais ziyaare ay awliya ulaay la te wa inna alaamata mahabbatillah mahabbatu awliyaahu bokk na ci mandargaay bëgg yàlla mooy nga bëgg ay waliyoom te kenn amul sikk sàkka wala kenn amul laam-laamee El Hadji Saloum Diané waliyu yàlla la El Hadji Maas Ba waliyu yàlla la El Hadji Baabu Ba waliyu yàlla la Cheikh Ibrahima al Khalifa al Haali moom itam waliyu yàlla la parce que liy joxe firnde yépp ci waliyu yàlla feeñ na ci ñoom te yaakaar naa ne ku ko dégg sama wax ji di nga ne gonga loolu rek moom nga cay mën a teg beneen bi mooy li gën a jafe ci àddina te Baay Ñas gaarantal ko waa Ngodiba mooy yàlla nee na uskuru laa zikran kasira tudd leen yàlla lu bari ñi ne xadd boobu pour nga egg ca dafa jafe kon su Baay ne damintu lakum xaddal kasrati min zikri te ñi wax ne law kaana inda kulli wahidin minkum miata alfa lisaanin sirran wa jahran laylan wa nahaaran laa yabluqu haddal kasrati inda allahi taala yaskuruha min baabi axra an yujaawisaha nee na su fekkoon ne téeméeri junne kenn ku nekk ci yéen dafa am téeméeri junney làmmeñ bu nekk di tudd yàlla ci secret di tudd yàlla jëhran béral ko dëkkee tudd yàlla guddi dëkkee di sikar bëccëg mu ne ba léegi mënogoo yegg ci dayoob uskuru la sikran kasira mënoo ko jeexal indallahi taala rawatina nag nga weesu ko for léegi nag bàyyi ne moom damaanal naa waa Ngodiba garantal naa leen xaddal kasrati yaakaar naa garaat boobu yaakaar naa ne yegg fa jafe na lool waaw di sikar bañ da garantal la xaddal kasrati ci zikru la loolu yaakaar naa ne Ngodiba rek la ko yàlla may ziyaare bi itam am na solo ñuy wax ne borom xam-xam yi dañuy wax ne taatilul muridi az ziyaara fi xaalibil azmaani dalilun qaatiun ala adami sidqihi
mu ne taalibe bi ñàkk a ziyaare ji sëriñam li ëpp ci jamono ji dafay tegtale daggug taalibe bi ak ñàkk a dëggum kon ñoom taalibe yi su fekkee ne jàpp nañ ziyaare boo xam ne nga waroon koy def par bés war koo def par semaine wala war koo def par weer nga di ko def par année yaakaar naa ne bis boobu ñëwee ñëpp war nañ ko jëmmal te jëlee nañ ci Cheikh Ahmad Tidiane mu wax ne kayfa bi rajul yakunu maa cheikhihi fi l baladi wa yaxiibu anhu salaasata ayaamin walam tasru mu ne naka la nit taalibe mën a nekkeek sëriñam ci benn dëkk mu am 3 jours te sëriñ bi gisu la kon diggante taalibe ak sëriñ nga xam ne 3 jours mayuñ la sax nga ñàkk koo gis kon yaakaar naa ne suñu la jàppalee ne la at bi ñëwal siyaare sa sëriñ bi yaakaar naa ne war ngaa def effort war na laa jaral lu nekk kon njaboot gi nañ ñëw taalibe yi nañ ñëw ngodi ba nag macha allah ñëpp a ko sopp ndax sëriñ bi moo bindoo woon noonu moom emuloon rek ne ñii ñooy samay taalibe wala ñii laa bokkaloon kër Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass mais lépp loo xam ne waa kër Xaadimu Rasul la xam nañ ko xamin bu rafet lépp loo xam ne waa kër El Hadji Malick la xamoon nañ ko xam bu rafet amoon ak moom relation yu ratax naka noonu itam lépp lu aju ci kër Cheikh Omar Fouti yi naka noonu lépp lu aju ci Madina Gunaas naka noonu itam lépp loo xam ne aju na ci Léona Niassène ñoom ñëpp dafa daan jëflante bu rafet boo xam ne ku weddi demal fii Gént Pël nga laaj jamonoy laa jaam du ñes ñaata yoon la ko may santaane demal Xelxoom ñaata yoon la fa sëriñ bi dem demal ba ca kër gaynde Fatma ci jamono Baay Ñas boo xam ne nga xam ne oto sax yombul 46 ak yooyu nga xam ne alaaji alikum kii siin bi nekk fi Sarakoñ ñoo leen daan abal oto ñuy dem di liggéey foofu ci tool yi nga xam ne Baay Ñas daf leen daan wax yebal leen ci toolu gaynde Fatma ñi fay liggéey ak tournée bu mag bi nga xam ne def na ko diggante bu mu jógee fii convoi boo xam ne li ci nekkoon ci ay oto li ci nekkoon ci ay taalibe Tiwaawoon li ci nekkoon ci ay kër Baay Ñas ak li ci nekkoon ci ay murit ñu def délégation dem siyaare ji Touba Mbella yaakaar naa ne bis boobu bettul kenn bu mu demee ba egg si Birkilaan mu ne mënuma jaar Birkilaan dem Touba Mbella te jaaruma ci kër alaaji Mor Xujje Si nga xam ne moo nekk muqaddamu alaaji Malick foofu ñu tourné dem ci kër gi ziyaare doog a jàll Touba Mbella kenn daay boo xam ne macha allah noonu la ko sëriñ bi defoon kon nag li bàyyi wax rek faalamu an al murida la yataraqa bi taqarrubin misla siyaara mu ne na ngeen xam ne yéen taalibe yi amul benn yéeguwaay boo xam ne nit dana ko mën a yéegee wala taalibe dana ko yéegee lu mel ni ziyaara kon booy ziyaara rek xamal ne yaa ngi gën a yéeg mu ne alxayru kullul xayri fiha yiw mboolem ndar képp yiw mi ngi ci nga dem ziyaare ji sa sëriñ wala xirmaan kullul xirmaan fi ihmaaliha bépp xañu yiw nag mi ngi ci nga ñàkka dem ziyaare ji sa sëriñ li annahu alaamatun li wuqufi sayri ndax ñàkka ziyaare ji sa sëriñ ñàkk ko nemmeeku mandarga la boo xam ne mooy wane ne sa sayru dagg na mooy sa dox ci yàlla dagg na te yaakaar naa ne benn taalibe wala benn jullit boo xam ne jullit bu dëggu la ñaanoo sa sayru di dagg beneen bi ci ngodi ba woy boobu ngeen di woy man toujours dama koy farafànce ci farafànce boo xam ne li ci nekk ci woy woowu néew na ay bayit yu toll noonu ndar kepp njëriñ yoo xam ne yooyu toll na ko ma daa wax ne ci bayit bii am na juróom-ñetti mbir wala fukki mbir yoo xam ne nekk na ci diggante jaawastu kaafir yi ne wa jiitu ngodi ba daaral muhibbin al kiram al uduba yaquuduhum ila al jinaani saalimu wa fihim maasun wa huwa xirqun aalimu raisu qasrihim huwa al imaanu lana ata min naxwi al ixsaanu ma ne bayit yooyu boo ko seetloo am na juróom-ñetti mbir ba ci fukki mbir mën nga ko cee génne bi ci njëkk mooy mahabbatu mahabba yaakaar naa ne ci wàllu yàlla kenn ku ne bëgg ko li ñuy wax alkaramu mooy teraanga tedd nga yaakaar naa ñu bari bëgg nañ ko ci li ñuy wax adab mooy yar yaakaar naa ne ku ko amul moom ci diina lislaam bokkoo li ñuy wax xiyaada nan la ñuy womatee nit yaquduhum ilal jinaan muy xiyaada nan la ñuy womatee jullit pour yóbbu ko aljanna naka noonu tudd na ci biir woy wi aljannatu te yaakaar naa ne lu jaam di sàkku
ci li gu ëpp solo mu dugg aljanna man gisuma ko ndax Maas ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu daan julli am na ci benn tuubin boo xam ne dafa tuub ne ko yaa rasulullah man manuma comme ni ngeen di def yaag Maas dëkkee julli te sëgg rek di ñaan yàlla waaw mu ne ko lan ngay def mu ne ko man damay ñaan yàlla muusal ma ci safara dugal ma aljanna mu ne ko naka noonu julli yu bëri yëpp ak ngur-ngur jiñ cey def xawla zaaka nu dandinu li ñuy du ngur-ngur yëpp mooy ñaan yàlla mucc ci safara dugg aljanna kon tudd na ci siyaada bi firi sang tudd na ci itam al ilmu mooy xam-xam bi nga xamee ne seedal na ko wa xirqun wa aalimu ba léegi tudd na ci salaama parce que saalum mooy salaama mooy jàmm tudd na ci al awsatu mooy wéeruwaay wi te mooy maas mooy awsa la wéeruwaay la kon boo seetloo mahabbatu karamoo adab ak qiyaada ak jannatu ak siyaadatu ak ilmu ak salaamatu ak al awsatu ak ihsaan bi nga xam ne moom la adressé ci ilimaan ñoxu ba muy fukki mbir yoo xam ne ñetti bayit yi làmboo na ko kon fukki garaat yoo xam ne Baay Ñas garaatal na ko waa Ngodiba mu ñëw fa nag ci ay voyage yoo xam ne toll na ci 7 juróom-ñaar boo koy calcul mu ngi tolloog baatu abad alif mooy benn baa ñaar la daal bi ñeent kon ñeent soo ci plisee 2 muy ñaata muy juróom benn nga plis ci 1 muy 7 kon Ngodiba mbiram abadiya la loolu na ko ñëpp sóoraale Ngodiba mbiram abad la minal azali ilal abadi kon buñ gisee yokkute ak nu mën a mel ku ñëw rek mu gën a neex Alaaji Saalum ñëw mu neex Alaaji Maas ñëw na ko toppal mu wéy Alaaji Baabu ñëw moom itam macha allah Cheikh Ibrahima ñëw itam moom itam macha allah sant yàlla rek moo ñu war ñun waa Ngodiba mais nag képp koo xam ne tàllal nga loxo itam Ngodiba fekk na Ngodiba tàllal na la loxo bu yàgg wax dëgg yàlla ñi ngi gërëm jaami yàlla yépp ci ni ñu xoolee Ngodiba ak ni ñu jàppee Ngodiba macha allahu siyaare bi bu jotee doo ci xàmmee kii taalibe la ku doonu taalibe ñëppay ñëw boo ñëwee ci tànt bi da ngay bég tànt bu feesee noonu ak ay kilifa ak ay muqaddam ak ay nit yàlla bàyyi ko ci dëkk yu fasante ko ci gox yu fasante ko ci tarixa yu fasante ko loolu macha allah boo ñëwee Ngodiba ci imaasam rek di nga xam ne fii daraa ngi fi kon nag da bu mooy baax dafa am solo te Ngodiba dañoo am baax da bu itam boo ko seetloo beneen bi rek la ba tey mooy set yi dañoo sax ci ci dëgg sax ci tarixa sax ci fayda te mosuñ ca gëñ gannaaw nag da bu boobu ci ngay sax moo tax boo ci nekkee moom itam da bu moom itam moo abat ñoo sax ñoo em chiffres yi ñoo em waaw kon Ngodiba mi ngi noonu rawatina macha allah comme ni ko Ahmed waxee ci Cheikh Ibrahima ci fi mu toll tey ci rixalaat yi wayaas yi muy def ci aalam bi aalim la ba pare mais xam-xam dëgg balaa mooy gën a mën a dëgër nga nekk koo xam ne da ngay wayaase da nga dox di nga tukki di nga jàng na dox na dem na fu nekk lu nekk itam mi ngi ciy dugaloom na parce que boo nekkee ba nekk xaadi nekk ko ci département bi yow lañ ko fal nga nekkaat xilaafa yoru goo xam ne ndukumaan yëpp ñu ne yaay xalifa baay bi waaw Mawlaay al Khalifa incha allahu taala ñu ngi koy préparé ak ñëwam mooy al Khalifa Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass hafizahullah ñu ngi koy séntu incha allahu taala te am nañ yaakaar ak yaxin ne dina ñëw ndax année bu ne day ñëw te ren na ko Cheikh Ibrahima ba daan defee waat na ko moom tamit nam daan waxee waat na ko te moom moo waxoon ne Ngodiba xemalewuma ko yeneen dëkk yi mu ne Ngodiba samay kilifa ñoo ma ko dénk yeneen dëkk yi nag maa seetal sama bopp dafa dem loolu moom maa ko dégg ci alxalifa Cheikh Ibrahima Ba ak keneen ku dut moom ñu ne Cheikh Mahi moo leen ko wax waaw yooyu daal mooy yi nga xam ne dina ci am sëriñ bi Mawlaay al Khalifa incha allah Cheikh Ibrahima Ba ku ne xam na ko ci xam-xamam bu ñu demee sax ba ca fajar ga da nga dégg yi muy jàllale waaye balaa loolu sax dana am discours bu mu def boo xam ne waxtaan ak jaami yàlla yee leen gindi leen tegaat leen ci yoon defaat leen wala boog tegaat leen ñu gën a nekk nit ndax xam nga jamono ji dafa yéeme nit ñi bëri nañ mais nit gi dafa xaw a manqué yooyu daal laa doon dolli rek ci wàllu kii xam naa ne am lu ma ci profité rek ndax xam nga comme wax nañ Cheikh Ibrahima Ba
ni mu mel ci Sénégal ak baayam ni mu meloon Sénégal Cheikh Ibrahima ñëw yokku ci génn moom Sénégal wër du ma wax ne wër na àdduna bi yëpp waaye bëri na yu mu fa dem ci loolu yëpp muy tasaare xam-xam ci réew yu fasantikoo mooy Saoudia gi ma waxoon léegi Arabie Saoudi dafay dem foog naa ne bu yàggut bi mu fi bàyyeekoo léegi matul weer wala ay 20 nangam jours dégg nga ko bu yàggul Amérique te ku ne xam na Amérique ni mu mel ci mu fay dem di def ay conférence di fa dugal ay nit ci islaam di fa may ay nit tariixa tijaan wala di leen beesalal di fa lal ay géewi wasifa di def xadara ci pays boobu nga xam ne fii la ñuy nekkee salaamaaleykum maaleykum salaam waaye boo génnee foofu xam nga ne moom salaamaaleykum maaleykum salaam ja dootul fa bëri ci ban làkk lañ koy waxee mooy ci angale lay ñëwee ak ñoom def na fa benn conférence boo xamante ni julli juma boo xam ne xutba gi mu doon def xutba gi ci angale la doon te foofu rek maanaam buñ ci yemoon mu ñu ne doy na ci màndarga waaye xam nga ci biir Amérique dafa am ay pays yu wuute yu sore fu mel ni New York am na fa maanaam taxawaay boo xamante ni fu mu ne nii nit ñi xam nañ ko fa xàmme nañ ko fa New Jersey kazalika noonu la fa mel boo demee itam fu mel ni Atlanta yooyu yëpp ay gox yu fasantikoo biir Amérique la North Carolina sax ba léegi Mexico moom tamit kazalika Cincinnati yooyu yëpp ak Ohio fu ne fi mu toll nii mu ngi fay dem di fa lal malaanam wasifa di xaddara di dugal nit ñi ci lislaam di leen may tarixa xam nga kooku kon buñ ne tey Cheikh Alhaj Baba ak Sénégal ni mu meloon daan na génn waaye génnam amaana àggutoon ci yooyu boo demee Italia gi nii nga xam ne moom tamit ren bàyyeekoon na fa def fa conférence boo xamante ni macha allah ni mu mel ak mbooloo ak nit ñi bi ñu paree seen ci internet bi ni ñu doon commentaire ni ñu doon waxee ba fu mu ne ñu ngi yàkkamti xaat mu delluwaat moo tax Cheikh Ibrahim international la nit la koo xamante ni daaxiliya wa xaarijiya fu mu dem mën naa bokk te dina liggéey lislaam yooyu yëpp muy wër dafut ko pour boppam da ko def pour lan ne nit la koo xam ne dafa jàng am xam-xam waaye pour dem dimbali nit ñi ci xam-xamam boobu loolu nag moo xaw a jafe fi mu toll nii boo demee Italie gi ma doon wax bulaan ngoow mu ngi fa foo xamante ni laal na fa malaan wasifa dimbali fa ay jaami yàlla yoo xam ne mën nañoo wax ne daanaka sànku woon nañ Rimini kazalika Carpenedo moom tamit kazalika Brescia yii yëpp ay gox la yoo xam ne comme tey bu ñu doon joxe exemple dañu naan la région la wala ñoo gën a yaatu sax région yi ñu xam ñun fii nii ndax dëkk yu mag yooyu Brescia Albanago moom tamit nga xam ne dafay nekk di def conférence te dem na sax ci fi nga xam ne ci biir Italie fa la kër Baay Ñas gi nekk dafa conférence boo xamante ni macha allah boo ko xoolaanee ci internet bi da nga xam ne kii mu ngi liggéeyal lislaam dafa jafe nag fi mu toll nii ci génn yu mel noonu ndax berginaaru tam kazalika mu ngi fay dem bu dul foofu boo demee Pakistan fi mu toll nii Pakistan xam nañ kan mooy Cheikh Ibrahima xam nga bu ñu waxee Cheikh Ibrahima ci biir Sénégal war nañoo xamal nit ñi tam Cheikh Ibrahima ci biir Sénégal boo demee Saoudi waxoon naa ko waaye Maghrib gi nga xam ne mooy fa la Cheikh na Tidiane nekk muy Fass muy Rabat muy Casa dëkk yooyu yëpp tey boo àndoon ak Cheikh Ibrahima te foofu laa gën a yàkkamti wax sax ndax xam naa ko daje naa fa ak moom boo àndoon moom da nga naan kii ban façon nit la ndéeg xam gu mu xam googu ak nit ñi ni ñuy def ak moom ci jëflante da nga naan déedéet wa rabbul kaabati ànd naa ak moom benn jour ñu dem ba jub Fass Cheikh na Tidiane yi wala ba jub Sawiya ba dama toog gis ay waxambaane naar commencé marhaba seen daari ji di wax ma ne man mais ñii ñan la ñuy waxal bi xalifa bi ñëwee ba jub leen ma gis ñoom ñëpp ñu xoof daal di ko jox loxo commencé nag keroog lañ commencé di ko xidmaal waxuma pour dara waaye damay wax pour nettali ndax nit ñi xam xidmaal ko ba keroog nañ fay bàyyi ko boo demee Kaasa wala Rabat boobu noonu moom tamit kazalika boo demee yeneen i réew ba Mali gi may wax ak yow mu ngi fa am ay mbokk yoo xam ne kenn te bu ma ne mbokk taalibe la kenn ci ñoom woo na ma ne ma maa ngi pare pour ñëw bés sàngam te ziyaare bi moo may indi su paree damay demaat
Amérique gi ma waxoon ñu ngi préparé xam naa si ñoo xam ne incha allahu taala ñu ngi préparé pour ñëw te duur lu may waxantu dama ko xam dañ maa wax ma loolu noonu moo tax Cheikh Ibrahim macha allah nit la ko yàlla may mu xam ne yàlla may na ko ba pare nag mu xam ne may googu noonu duut loo xamante ni lu muy taxawaalu la wala lu muy waxee ndax kilifa du taxawaal du waxantu waaye nag def si jóg pour liggéeyal l'islam moo tax daal macha allah Cheikh Ibrahima dama ne li Oustaz di wax léegi ñu ngi koy sant di ko gërëm li mu wax ci Daarul Muhibbina Ngodiba la fa bàyyi ñëw juróom-ñaari yoon mu ne loolu seen mbir abad la dafa ma jàngalaat beneen jàngal ak li mu firiwaat ci jawasu kaafirina wa jiitu Ngodiba macha allah ci fukki yim ci génne segg ko ci loolu xam-xam la boo xam ne man bees na tey sama nopp yi moo tax daal Cheikh Ibrahima international la wax dëgg yàlla Ngodiba seen siyaara bi ma del si waat ziara boo xam ne la ku fa teew da nga yàkkamti ñëwaat ku fa teew da nga yàkkamti ñëwaat ci tegu gi ñu tegu ci siraatal mustaqim ak ni ñu simple nga xam ne amut yeneen yoo xamante ni dinañ ko ci dugal moo tax daal foofu lay taxawaale incha allahu taala ba ci kanam bismillahi taala. macha allah. war nañ ko développé. comme banam ban. waaw thème bi bokk na ci islam et ses détracteurs mu nekk thème boo xam ne ni yaakaar naa ne méngoo na ak jamono. luy loolu. islam ak ñi koy ŋañ mën nañu wax loolu. waaw ñi koy xeex. waaw parce que islam gis nañ ne ñu ngi koy xeexee ci côté bu ne. am na benn kaset bu ñuy dégg Cheikh Ibrahim sax di wax loolu ne xataa doomi lislaam yi sax ñuy xees lislaam donc loolu lu ci bëri dafa ñàkk xam da cee bokk. kon moo tax buñ invité mbooloo mi bañ ñëw ñu wax leen lan mooy islam naka lañ koy pratiquer naka la ñuy moytoo yenn waaye tamit bokk na ci thème yi lan mooy taarixu Daaru Muhibbin. léegi yow boo ñu doon wax ci islam yow pour mosal ñu ci. mosal ñu ci. waaw islam moom li ñuy wax rek mooy diina jàmm. islam dikkul lu leneen lu dul nit ki doomu aadama yi nekk ci jàmm am jàmm dund maanaam islam mën nañu ko tënk ci ñaari mbir nit ki am relation bu efficace ak boroomam ak relation bu efficace ak moroomam loolu bu amee rek islam moom mën na waaw parce que islam jàmm moom la oote bëggut kuy ŋàññi nit bëggut ku koy xeex bëggut leneen leen donc looloo tax ñu organiser woo noonu waaw beneen thème bi tamit moom mooy taarixu Daaru Muhibbin bi islam Daaru Muhibbin moom bu ñu ko waxee moom mooy Ngodiba ak lépp li nga xamante ne aju na ci Ngodiba relation bi nga xamante ne am na diggante Maam Alaaji Saalum Maam Alaaji Maas ak Baye ak Alaaji Abdoulaye seen jokkalante seen mbind parce que lettres yi ñu am bëri na lool benn jour ma nettali rek Cheikh Ibrahim day nettali mu ne Cheikh Mouhamed Namou Baye moo soon a ñëw seet si ko mu génneel ko benn mbind Baye boo xam ne ni moom moo ko denc mu ne ko ah Cheikh Ibrahim sëñ bi yow lii yéen a ngi ko yore te ne tekk ba pare mu ne ko waaw li ñu ko yor moo tax ñu ne tekk léegi ñoom ñaar ñëpp ni tekk mu ne keroog ñetti tekk ma fa am léegi nag lu mel noonu dafa baax ñu fësal ko won ko jaam yàlla yi nit ki boo koy oo ci mbir da nga koy wax réalité ci li nga nekk waaw cosaan li moom sahaar yi wax na ko cosaan li Maam Alaaji Saalum ak Maam Alaaji Maas parce que Alaaji Abdoulaye moo doon jàngal Maam Alaaji Maas waaw dañuy nett ne Maam Alaaji Maas koo xam ne dafa néewoon yaramam amutoon wér-gi-yaram Maam Alaaji Maas moom Maam Alaaji Saalum wala Maam Alaaji Abdoulaye nit la koo xam ne nii ku ne xam na ko ci xam-xam sama mag imam Babacar daf may wax ne moom Maam Alaaji Abdoulaye ni aaya alquran yi toll ci moom xamoon na aaya bu ne ban garab la correspondre pour mu mën cee composé wu pour faj léegi nag ñu joxoon ko Maam Alaaji Maas muy jàng foofu noonu waaye di faju donc kon relation bu yàgg la waaye bu solide la ba li ci topp ba fi mu toll nii loolu noonu nag bu keroogee moom la ñu war a wone beneen bokk na ci tamit ci thème yi dawru shabab fi l'islam ren mooy rôle jeunesse ci islam parce que jeunesse bi jamono ji seen melokaan maanaam dafa mel ni li gars yi di wax gétt gu
gétt gu réer boroomam kenn ku ne fu nekk lay aw te lu ci bëri ñàkk xam rek moom moo tax ñu ne dinañ jël thème boobu noonu dugal ko ci waxtaan yi pour wax shabab bi ndaw ñi lan mooy seen rôle ci l'islam parce que ñoom rôle bu am solo la ñuy joué ci l'islam parce que rôle bu primordial parce que yonent bi sax wax muy wax ci benn hadis di tooñ benn màgget ne ko màgget du duggi àjjana ndaw mooy dugg àjjana màgget mi du jooy waaye li ñu tafsir ci hadis boobu noonu mooy ne ndaw ni mag mi balaa moo dugg àddina sax dañ koy def ndaw waaw donc ndaw dafa am rôle bu spécial ci l'islam moo tax fi tamit ñu dugal fi seen boobu noonu ñu daal li ñuy wax mooy ne ñu ngi invité ñëpp ñu ñëw assister ñu ngi koy defee à partir de 15 heures ba fi cérémonie officielle bi di amee mu am ay ndaw yoo xam ne ñoo koy taxawee ndaw yoo xam ne nii ay boromi xam-xam lañ utkatu xam-xam lañ ñu ngi ci yoonu xam-xam ànd ceeg ay professeur yoo xam ne nii ñu ngi ci dëkk ba nekk ci sem bi ñi nekk ci maat ba ñu ñëpp ñoo ànd nekk tokkoo ci xaraka boobu noonu fas ne fësal loolu Ahmed dafa waxaat lu am solo ci jaar-jaaru Cheikh Ibrahim mais lu bokk rek niroo parce que aslu bi mooy Maulana Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass kon ku ko bëgg rek wala nga koy roye rek daanaka benn lay doon moom mi wax ne fa xaadartu awtaani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashukku xattu kalala bi kawlaxin tawran aw bi yoofin wa maratan bi parisa daaral fasiqina kusala bi Belgique yowman suma yowman tajawulan bi qaahira abqi hunaka jamala daanaka tournée yi mu doon wax rek loolu Baay Ñas moom tam yooyu rek mooy ko niru rek di ko roy rek fa mu jaaroon rek incha allah foo ngay jaar su ko defee nag ziyaare bi moom niñ ko doon waxee xam nga lu mel ni autorité yi gëdd bi ñu ko jox macha allah te mu yelloo ko bu baax a baax ñu ngi leen ci gërëm di sant rawatina gouverneur bu Amar ci CRD bi nga xam ne def nañ ko bu yàggul ci fan yële passé lépp lu aju ci wàllu Ngodiba mbooleem service yi nekk fii yëpp mu invité leen kenn ku ne mu demandé na lan nga mën a participer ci ziyaara bi ñoom ñëpp ñu taxaw macha allah taxawaan booy boo xam ne bu rafet la loolu nag dafa am solo nit da ngay dëppoo ak sa nitu jamono parce que fu ne amul xëj ak seen ñi fi nekk ay jullit lañ administratif yi ñi fi nekk ay jullit lañ ñiy woote it ñoo bokk benn diine bi kon ñu ngi woo ñoo ñëpp ñi ñëw ci ñëwin boo xam ne bu rafet la ci cérémonie officielle bi rawatina ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi bokkal kër Baay Maolana Cheikh al Islam ku mel ni Cheikh Awal Baye temps bi may ñëwal léegi rek ñu ngi may woo téléphone pour ndimbal loo xam ne moom la war a yóbbu Ngodiba suba incha allah yaakaar naa dinañu gis ñu yóbbu fa ndimbal loo xam ne bu am solo la boo xam ne xalifa Cheikh Abdou Barama moom moo ko war a yóbbu Ngodiba su ko defee nag ñu ngi woo daskaratul fayda Ahmed Dame Butun ñooñu ñëpp ñu sawar lañ dem ci Ngodiba naka noonu El Hadji Saloum Ndaw nga xam ne mën nañu wax ne doomu ndeyu sëriñ bi la ñoom ñëpp ñu ngi koy woo ñu ngi woo waa Salaneen ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo Ngodiba nag macha allah ñëpp dañoo sawar pour dem fa moo tax yoon bi bu njëkk bu ñu daan wax dañ daan wax ci raaraan beeg poussière bi waaye léegi nag macha allah ci ñaan ak kilifa yi ak ndimbalal gouvernement bi ak président de la république du Sénégal El Hadji Macky Sall ku ne defar nañ yoon yi ba maan léegi ratax na bu njëkk dañ daan wax ne nañ ko arrosé na poussière bi dal pour sareet yi waaye léegi dañuy wax ne njëkkalante bi nañ def ndànk ndax yoon yi macha allah ratax na oto yi dañuy bëri sareet yi dañuy bëri moto yi dañuy bëri moo tax nañu def ndànk ci yoon bi te xam ne ñun ñëpp jàmm rek la ñuy wuti ku jàmm nag doo def safaan kon ñu ngi leen di woo ci dëkk bu sell boobu su ko defee nag xam naa di gërëm di sant rek parce que lii macha allah lii xéwal la goo xam ne dafa mel ni ñun ngeen ko defal ndax lu toll nii ku ko installé ci dëkk di jàllale information yi lu xew rek ngeen participer ñu ngi leen ci gërëm bu baax kon comme ni nga ko waxee woon directeur bi muy Papis Djiba ñu ngi koy gërëm bu baax
waaye oustaz Aboubacar Mandia mi nga xam ne yaa ñu yore microcentral bi di passé parole yi ñu ngi lay gërëm waaye ñu ngi sant itam suñ Cheikh mi nga xam ne mooy technicien bi mais Morka duñ ko fàtte mooy suñu wëlëre la Babacar Cissé moom xam naa moom ku xam Babacar moom xam nga ne moom taalibe sëriñ bi gëm ko bu baax a baax a baax a baax guddeem ak bëccëgam yépp ci la naka noonu waaw soxna ko bëcc bu ñu ngi koy gërëm bu baax waaye li ñu fàtte suñu yarbaat Asmalik mi nga xam ne Wilane TV yaakaar naa ne Kaffrine xam nañ ko Sénégal xam nañ ko bu baax du noppalu du yendal du fanaanal lépp rek ci njëriñu jaamu yàlla yi kon daal Ngodiba moo xewle samedi incha allah le 13 janvier 2024 ci Ngodiba ñu ngi invité ñëpp incha allah ku fa ñëw macha allah yiwu kese rek ngay am ndax yiwu fa nekk bëri na lool ñu bëgg ko partager ak nit ñi dëkk ba siyaare boo xam ne alxuraan lañ koy ubbee dëkk boo xam ne bët bu set fajar dinañ fa wàccee kaamil ñaata at laa la wax ñaata at bët bu set kaamilu alxuraan te man jaalahu imaaman lahu xaadahu ilal janna alxuraan ku ko def sa ilimaan da lay womat ba yóbbul aljanna waaye waman tarakoo fi waraa'ihi saaqahu ila naar ku ko bàyyi sa gannaaw dana la pangetee ni policiers yi def ba yóbbu la kaso noonu lañ lay pangetee ba yóbbu la sawara kon dëkk bi dëkk Sowétas la parce que alxuraan ja fa nekk ziyaare ba fa nekk waaraate woo fa nekk zikkar ba fa nekk ñaan ba fa nekk discours général bi nga xam ne moom la xalifa bi di tëjee ci suba gi kon loolu xéwal ci kaw xéwal la kon nag ñu ngi invité ñëpp gannaaw bu ñu xamee ne ñëpp sawar nañ nag ci Ngodiba mboolem sëriñ si nekk fii ci Ndoukoumane ñëpp yaakaar naa communiqué yi dégg nañ ko communiqué yi rek doy na bu njëkk dañ daan rappel waaye émission bi laajut loolu fu ne temps bi jeex na waaye ñu ngi invité mboolem kër yi diine yi yëpp daal bàyyiwuñ góor bàyyiwuñ jigéen nañ ñëpp ñëw jaaykat yeeg ñëpp daal bu kenn des waaw télévision yeeg rajo yi nag yëpp lañ invité nag seen bos ak bu Kaffrine FM ak bu Maam As ak bu diine ji FM ak Dakar ba télévision yi ba dara des daal waaw mbir mi daal moom mi ngi noonu daal woote la boo xam ne daawatul jafalaa la na ñëpp ñëw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu